أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Arab TV. canal bii nag dañ fiy faral di fi joxe cours gratuit yu si mel ni lugatul arabiya, ilmul nahwu wal i'rab, mustalah al hadis, ilmul arud, ilmul miras, ilmul balagha. yooyu yëpp incha allahu rabbi dañ ko fiy joxe. bu ko defee nag bu fekkente ne benn si matière yi yow intéressé na la ñu ngi leen ñaan nga abonné wu nga activer cloche notification bi nga partager vidéo ak say xarit bu ko defee bépp vidéo bépp leçon bu ñu mën a dugal si biir chaîne bi incha allahu rabbi nga mën see jot. matière yi nag par benn dañuy jël incha allahu rabbi bu jeexalee matière bi incha allahu muy lugatul arabiya mooy langue arabe bi. boobu buñ ko jeexalee incha allahu rabbi ñu xool beneen matière mu ñu si teg bu ko defee bépp matière bu jeex ñu jël beneen ndànk-ndànk lañ koy def. bu ko defee tey nag suñu leçon ñu ngi si juróomeelu exercice bi, ñu ngi si tamaarinu yi ba léegi. tamrinu xamis moom la ñu war a jël tey, moom la ñuy war a jàng te moom la ñu war a joxe leçon. moo tax mu ne la عدف أسماء الآتية إلى المتكلم والمخاطب والغائب والغائبة كما هو موضح في المثال. exercice bi dalaa wax ne mooy gis nga espace bii ni vide nga indi si damir lil mutakallim, damir lil muxaatab, damir lil ghaib wa damir lil ghaibatu. damirul mutakallim mooy kuy wax, boobu la ñuy wax boo bëggee wax lii sama oto la wala sama kër la wala sama yëre la da nga naan haza kitaabi wala haza qalami wala haza sayaarati. boobu la ñuy wax damirul mutakallim. damirul mutakallim la ñuy wax qalami, boo waxee haza qalami lii man maa ko moom, wala haza sayaarati lii oto bi man maa ko moom, wala haza maali li sama xaalis la. loolu la ñuy wax damiru lil mutakallim. amma damiru lil muxaadab, damiru lil muxaadab mooy koy waxal. par exemple may wax ak yow ma ne la lii sa téere la, lii sa big la, lii sa oto la, lii sa yére la, lii sa xaalis la. kon foofu damirul lil muxaadab laa indi ma ne su ma bëggee wax lii sa oto la dama naan hazihi sayyaratu ka bi laa indi, hazihi sayyaratu ka keef laa indi, hazihi sayyaratu ka laa indi. su ma bëggee wax ne lii sa big la dama naan haza qalamuka, haza qalamuka. su ma bëggee wax lii sa kër la, kër bi yow yaa ko moom, dama lay wax ne haza baytuka, haza baytuka. moom la ñuy wax damirul lil muxaadab. amma bu fekkee damiru lil ghaib, damirul ghaib mooy ku ngay wax ak fekk ku góor la te nekku fi. par exemple may bëgg a wax benn sama xarit may waxtaan, ma bëgg a wax sama benn xarit mais nekku fi. ma ne ko lii otom la wala lii yërëm la wala lii kër bi moom moo ko moom mais nekku fi. kon damiru lil muxaadib lil muzakkar laa indi ma ne su ma bëggee wax ne lii otom la dama naan haza sayyaratuhu, wala lii bikam la haza qalamuhu, haza kitaabuhu. foofu hu laa indi, damirul hu laa indi. hu laay wax, boobu mooy damirul lil muzakkar. bu fekkente ne nag kooku dafa ku nëbbatu ki, kooku ku jigéen la, kon haa laa indi, damirul haa laa indi ma ne haza qalamu ha, haza kitaabu ha, haza sayyaratu ha. loolu la bëgg a wax mooy nga indi ko si espace bi ni vide. moo tax ma leen di ñaan ngeen xool seen kaye ngeen koy bind. léegi moom benn exemple la lay jox, pour nga comprendre ko. léegi li si des yëpp yow yaa ko indil sa bopp.
yëpp yow yaa ko war a bind nga indil ko sa bopp. par exemple mu ne fii qalamun qalamun moom mooy big. léegi su ma bëggee wax ne lii sama big la dama naan haza qalami haza qalami haza qalami lii sama big la lii sama big la. su ma bëggee wax ne lii sa big la yow yaa ko moom yow mii may waxal yow yaa ko moom dama naan haza qalamuka haza qalamuka haza qalamuka. kon damiru lil muxaadib laa indi. su ma bëggee wax ne lii big bi ku góor ki laa ku keneen ku moo ko moom mais nekku fi ku may wax ku big bi keneen moo ko moom mais nekku fi waxatuma mu nekku fi kon damirul xaal laa indi dama naan haza qalamuhu haza qalamuhu. par exemple may waxtaan ak yow léegi nii may waxtaan ak yow léegi may waxtaan ak yow ma bëgg laa wax ne lii big bi keneen moo ko moom ma sàmba demba moo ko moom mais demba nekku fi man yow laay waxal yow mi sàmba yow laay waxal mais big bi demba moo ko moom su ma bëggee wax ne demba moo moom big bi dama naan haza qalamuhu haza qalamuhu. foofu damirul lil ghaib laa indi damiru lil ghaib lil muzakkar. bu fekkente ne nag ku may wax ne moo moom big bi ku jigéen la may wax ak yow ma bëgg a wax ne ku moom big bi ku jigéen la mais nekku fi kon damiru lil muannas ghaibatun lil muannas laa indi ma ne haza qalamuha haza qalamuha haza qalamuha. j'espère que comprendre ngeen. damir yi moo am damir lil mutakallim damir lil muxaatab damir lil ghaib wa damir lil ghaibatu. waaw am na yeneen damir bu fekkente ne musanna ñaar ngay waxal wala ñu bëri ngay waxal wala jigéen ngay waxal. waaw bu fekkente ne jigéen mu lil muxaatab am na lil muxaadab am na ku góor am na ku jigéen bu fekkente ku jigéen laay waxal dama naan haza qalamu ki haza qalamu ki. kon keef bi kaaf bi moom laay def kasra suuf ma ne haza qalamu ki. loolu dinañ si ñëw incha allah mais na ngeen concentré si fii. léegi fii mu ne kitaabun sharirun ismun mindilun ibnun sayaaratun miftaahun yadun. léegi yii yëpp nee na fii ni espace bi na nga indi damiru lil muk damiru lil mutakallim damiru lil muxaadab damiru lil ghaib ak damiru lil ghaibatu. exemple bu njëkk nga ne kitaabun moom mooy téere. su ma bëggee wax ne lii sama téere la dama naan haza kitaabi lii sama téere la haza kitaabi lii sama téere la. su ma bëggee wax ne lii sa téere la yow mi may waxal sa téere la kon dama naan haza kitaabuka haza kitaabuka haza kitaabuka. bu fekkee ne jigéen laay waxal ma wax haza kitaabuki haza kitaabuki haza kitaabuki. bu fekkente ne ku may waxal nag ku góor la te mu nëbbu nekku fi dama naan haza kitaabuhu haza kitaabuhu. bu fekkee ne ku jigéen laay waxal mais nekku fi dama naan haza kitaabuha haza kitaabuha. voilà loolu mooy damiru lil ghaib lil muzakkar ak damiru lil ghaibatu mooy muannas. waaw ku jigéen ku nëbbu. sarirun mooy lal. su ma bëggee wax ne lii sama lal la dama naan haza sariri haza sariri haza sariri. su ma bëggee wax ne lii sa lal la yow mi yow yaa ko moom dama naan haza sariruka haza sariruka haza sariruka. bu fekkente ne yow ku jigéen laay waxal dama naan ko haza sariruki haza sariruki haza sariruki. bu fekkente ne damiru lil ghaib la mooy ku góor ku nëbbu koo xamante nekku fi mu bëgg a wax ne lii lalam la dama naan haza sariruhu haza sariruhu. lii lalam la lii lalam la lal bi moom moo ko moom gis kon nekku fi. voilà bu fekkee ku jigéen la ku nëbbu nag dama naan haza sariruha haza sariruha mooy lal ku jigéen ki la lal ku jigéen ki la. léegi fii mu ne ismun tur ismun moom mooy tur. léegi su ma bëggee wax ne lii sama tur la dama naan ismi sama tur haza ismi lii sama tur la haza ismi lii sama tur la. léegi bu fekkente ne yow laay waxal daa am ku may waxal may wax ak yow kon dama naan su fekkee yow laay waxal ma bëgg laa wax ne lii sa tur la dama naan haza ismuka haza ismuka haza ismuka. bu fekkente ne ku jigéen laay waxal dama naan ko haza ismuki haza ismuki haza ismuki bu fekkee jigéen la.
bu fekkente ne góor laay waxal dama naan haza ismuka haza ismuka bu fekkente ne ku jigéen laay waxal nag dama naan haza ismuki haza ismuki waaw bu fekkente ne ku may waxal nag ku góor la mais nekku fi ku góor la may ku nekku fi dama su ma bëgg a wax ne lii turam la dama naan haza ismuhu foofu damiru lil ghaib laa fi dugal lil muzakkar ma naan haza ismuhu haza ismuhu bu fekkee ne ku jigéen la ma ne haza ismuha haza ismuha haza ismuha voilà ngeen comprendre ko noonu fii mu ne mindilun moom mooy serviette moom mooy mindil mooy serviette léegi su ma bëggee wax ne lii sama serviette la dama naan haza mindili haza mindili haza mindili léegi su ma bëggee wax ne lii sa serviette la yow mi may waxal dama naan haza mindiluka haza mindiluka haza mindiluka léegi bu fekkente ne jigéen laay waxal ma bëgg a wax ne yow mi lii sa serviette la dama naan haza mindiluki haza mindiluki haza mindiluki léegi bu fekkente ne ku may waxal nekku fi ku góor la léegi ma bëgg a wax ne lii serviette bi moom moo ko moom dama naan haza mindiluhu haza mindiluhu haza mindiluhu léegi bu fekkente ne jigéen bu fi nekkul moom laa bëgg wax ne lii serviette bi moom moo ko moom dama naan haza mindiluha haza mindiluha haza mindiluha voilà léegi lii mu ne ibnu mooy xale bu góor la ñuy wax ibnu léegi su ma bëggee wax ne kii sama doom la dama naan haza ibni moom mooy damiru lil mutakallim ma ne haza ibni damiru lil mutakallim laa si dugal ma ne haza ibni léegi su ma si bëggee dugal damiru lil mutakallim dama naan haza ibnuka kii sa doom la yow mi may wax ne kii sa doom la léegi su ma si bëggee dugal damiru lil ghaib mooy ku góor ku nëbb ma bëgg a wax ne kii doomam la dama naan haza ibnuhu léegi su fekkente ne ku jigéen ku nëbb laa bëgg wax ne kii doomam la dama koy wax haza ibnuha waaw comprendre ngeen léegi lii sayyaratu moom mooy oto léegi su ma bëggee wax ne lii sama oto la man maa ko moom kon damiru lil mutakallim laa si dugal ma wax hazihi sayyarati loolu damiru lil mutakallim laa si dugal su ma bëggee wax ne man maa ko moom damiru lil mutakallim laa si dugal ma wax hazihi sayyarati léegi bu fekkente ne damiru lil mutakallim damiru lil muxaadab mooy ku may waxal laa bëgg wax ne lii oto bi moom moo ko moom dama naan ko hazihi sayyaratuka mooy lii sa oto la yow mi may waxal lii sa oto la yow mi ma jàkkaar lool face à face lii sa oto la bu fekkente ne nag ku may waxal nekku fi te mu nekk ku góor ma bëgg wax ne lii otom moo ko moom lii otom la nekku fi mais damaa bëgg wax ne lii oto bi moom moo ko moom kon dama naan hazihi sayyaratuhu léegi bu fekkente ne nag ku jigéen laa bëgg wax ne lii otom la ku jigéen ki nekku fi léegi ma wax ak yow ma bëgg laa wax ne ku jigéen ki moom oto bi dama lay wax ne hazihi sayyaratuha voilà léegi fii mu ne la miftaax moom mooy caabi léegi su ma bëggee wax ne lii sama caabi la dama naan haza miftaahi foofu damirul lil mutakallim laa indi ma ne haza miftaahi lii sama caabi la léegi bu fekkente ne nag yow mi may waxal yow laa bëgg a wax ne caabi ji yow yaa ko moom kon damirul lil muxaatab la moom laa indi damirul lil muxaatab moom laa indi ma wax haza miftaahuka lii sa caabi la yow mi may waxal lii sa caabi la léegi bu fekkente ne ku ma bëgg a wax ne caabi ji moom moo ko moom kooku ku góor la mais nekku fi dama naan kon damiru lil ghaib moom laa indi
kon dama naan haza miftaahuhu haza miftaahuhu lii caabem la lii caabem la mais bu fekkente ne nag ku nëbb ku ma bëgg wax ne kii caabi ji moom moo ko moom ku jigéen la te nekku fi ma bëgg wax ne lii caabi yi moom moo ko moom foofu damiru lil ghaibatu laa indi damiru lil ghaibatu waaw lil ghaibu moom mooy ku góor ku nëbb mais lul ghaibatu damiru lil ghaibatu mooy ku jigéen ku nëbb koo xamante nekku fi mais nga bëgg wax ne lii moom moo ko moom kon dama naan haza miftaahuha haza miftaahuha haza miftaahuha ku jigéen ki moomam caabi ji ku jigéen ki moomam caabi ji loolu la fi loolu la léegi fi mu ne yadun mooy loxo léegi su ma bëggee wax ne lii sama loxo la su ma bëggee wax ne lii sama loxo la kon damiru lil mutakallim laa indi damiru lil mutakallim laa indi ma wax hazihi yadi lii sama loxo la lii sama loxo la lii sama loxo la léegi bu fekkente ne yow laa bëgg a wax yow mi may waxal yow mi may waxtaanal yow laa bëgg a wax lii sa loxo la dama naan hazihi yaduka kon damiru lil muxaadab moom laa indi foofu damiru lil muxaadab moom laa indi foofu ma wax hazihi yaduka hazihi yaduka hazihi yaduka hazihi yaduka hazihi yaduka léegi bu fekkente ne nag loxo koo xamante ne nekku fi moom laa bëgg wax lii loxom la damay wax hazihi yaduhu hazihi yaduhu hazihi yaduhu léegi bu fekkente ne ku jigéen la ko foofu damiru lil ghaibatu moom laa indi ma wax hazihi yaduha hazihi yaduha hazihi yaduha j'espère que comprendre ngeen bu baax exercice yi nag da ngeen koy bind moo tax ma leen di ñaan chaque jour ngeen xool seen cahier ngeen koy bind quoi bu ko defee loolu da leen dimbali bu baax a baax ngeen mën a gaaw maîtriser affaire yi di leen ñaan ngeen abonné wu si canal bi ngeen dooleel canal bi mooy ngeen abonné wu ngeen activer cloche notification bi bu ko defee bépp leçon bu ñu ma dugal si biir seen bi incha allah rabbi ngeen mën see jot léegi loolu fii la yem mooy yii nii da laa wax nga dugal si damiru lil mutakallim damiru lil muxaadab ak damiru lil ghaib ak damiru lil ghaibatu moom la ñu dugal fii léegi fi mu ne la iqra na nga jàng lii di ñëw iqra mu ne na nga jàng lii di ñëw mu ne gis nga fii dane lii laka lahu laha xam nga lii nekkul benn lii laka lahu laha lii moom mooy laamul milki lay nekk laamul milki noonu lañ ko tuddee si lugatul arabi laamul milki mooy loo xamante lii man maa ko moom su ma bëggee wax ne lii man maa ko moom dama naan lii qalami kitaabi lii man maa ko moom lii ngay indi léegi bu fekkee su ma bëggee wax ne laka su waxee laka nag yow mii may waxal yow yaa ko moom dama naan laka yow yaa ko moom laka lii laka léegi bu fekkente ne ku may waxal ku góor la mais nekk fi ma bëgg a wax ne lii moom moo ko moom dama naan lahu gis nga lahu damiru lil ghaib laa indi lahu bu fekkee ne ku jigéen la nga wax laha moom mooy lii laka lahu laha loolu mooy différence bi lii fekkente ne man maa ko moom lii laa indi dama naan lii haza lii man maa ko moom almaalu lii alal bi maa ko moom bu fekkente ne yow laa bëgg a wax yow yaa ko moom dama naan almaalu laka alal bi yow yaa ko moom xaalis bi yow yaa ko moom almaalu laka bu fekkente ne damaa bëgg a wax ne xaalis bi ku ko moom ku góor la mais nekku fi damay wax ne almaalu lahu alal bi moom moo ko moom xaalis bi moom moo ko moom bu fekkente ne damaa bëgg wax ku ko moom xaalis bi kooku jigéen la mais ku jigéen ki nekku fi dama naan almaalu laha loolu la lay bëgg a jàngal fii gis nga fii fii mu ne la lii uxtun waahidatun gis nga lii uxtun waahidatun man am naa benn sœur gis nga am naa benn sœur lii uxtun waahidatun man am naa benn sœur waaw gis nga fii mu ne la alaka axun ndax am nga frère mu ne laa déedéet maa lii axun man aw ma frère alaka axun mooy ndax am nga frère mu tontu ko mu ne ko laa déedéet maa lii axun man amuma frère gis nga fii mu ne uxti sama sœur bi lahaa tiflun saxiirun sama sœur bi am na doom bu tuuti am na xale bu tuuti uxti sama sœur bu jigéen sama sœur bi lahaa gis nga lahaa ab sœur jigéen la moo tax mu ne lahaa am na tiflun saxiirun xale bu ndaw waaw gis nga fii mu ne zamili sama xarit bi lahu gis nga ku góor la zamili sama xarit gis nga lahu am na axun wa uxtun am na sœur am na frère ak sœur
zamili sama xarit bi lahu am na lahu mooy am na axun frère ak uxtun ak sœur. j'espère que comprendre ngeen. gis nga fii am na lu mu lay jàngal fi nga bàyyi si xel bu baax mooy naqulu indi kitaabun wa naqulu lii axun laa naqulu indi axun. comprendre nga nee na si lugatul arabia na nga bàyyi si xel bu baax antul laamul milki ak indi nekkul benn. parce que naqulu indi kitaabun di nga wax ne indi kitaabun mooy sama côté am naa téere. gis nga am naa téere sama côté am naa téere. wa naqulu lii axun lii nag boo ko si dugal nag day fekk mu nekk koo xamante ne lu am xel la nga ne lii axun laa naqulu indi axun kenn du wax indi axun loolu xataa la loolu erreur la kenn du wax indi axun lii axun la ñuy wax lii axun mais kenn du wax indi axun loolu erreur la ngeen bàyyi si xel bu baax. wa xam naa tey fii la ñuy yemalee suñu leçon bi di leen dox dig daje incha allah suñu beneen leçon. li leen ñaan ngeen abonné wu si chaîne bi ngeen doole seen bi mooy ngeen abonné wu ngeen activer cloche notification bi ngeen partage vidéo ak seen xarit képp koo xamante am na xaritam boo xamante ne lii yitteel na ko ñu ngi leen ñaan nga partagé ko nga partagé xam-xam bi. haza wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa ila liqa.